أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم gannaaw bu ñu leen nuyoo te ndokkeel leen ci weeru koor wu tedd wi di ñaan sama borom tabaraka wa taala niñ ko tàmbalee ci bismillahi arrahmani irrahim mu defal ñu tawfiq ak taysiir ba xeeti jaamu yim ci bëgg yëpp ñu jaamu ko ci te mu nangul ñu ko ba ñu ànd ñun ñëpp génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin fekk yàlla fóot na suñu xol fóot suñu xel fóot suñu yaram ci bépp bàkkaar ak bépp jàngoro boole ñu ci jaamam yim gën a bëgg gën leen a fonk gën leen a sopp jege leen boppam ci àdduna ak alaxira xéewale ñu dëkkaaleeg yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidu saimin fi ala illiyin fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin rahman ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci suñu juróom benneelu dars ci tafsir bi ñuy jéem ci téere yàlla bu màgg bi di alquraanul karimu alladi laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilun min hakimin hamid yegsi woon nañ ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in imam Saawi rahmatullahi alayhi nee na karrara damira liddilalati ala taxsiisihi taala bi kulli min alibadati walistiaanati waltaladudi bilmunajati walxitaabi baamu nañu damiru iyaaka ngir tegtale ne yàlla rekk moom lañu war a jagleel jaamu ndax moom rekk ka jago waaye moom rekkit lañu war a wut ci moom ndimbal ndax moom rekk am ndimbal wanoon iyaaka na'budu wa nasta'iinu mu wér waaye mën naa jamtalu it ne danga wut ndimbal ci keneen waaye ba nga ne iyaaka na'budu kudut yàlla génn na doo jaamu kudut yàlla nga ne wa iyyaka nasta'in kudut yàlla génn na doo wut ndimbal ci kudut yàlla baamtu gi it dana jëriñ neexitu wax ak yàlla ki nga bëgg ngay wax ak moom toujours di tudd turam ak di ko jox damiru yow tu vous or you wax gi ngay wax ak moom di tudd turam ak di jëmale wax ji ci moom da nga cay bànneexu te ku ñuy sopp yàlla ca gën a yey ndax moom rekk a sopp moo rafet moo baax moo sopp tabaraka wa taala moo sopp wala moom rekk a soppulu waaw depending ci ban accent ngay waxee ci wolof yi
ñu jiital ibaadatu soog a indi listi'aanatu ndax jaamu mooy buum gi lay jokkale ci nga mën a àgg ci borom bi boo jaamoo ba àgg ci moom nag nga mën ko wax sa soxla nde ku jaamool yàlla bëgg ci moom soxla naxuloo kenn sa bopp nga nax iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in li anna al ibadata wuslatun li talabi al haja soo wéetalee jaamu gi ñeel yàlla rek mu dimbale la waaye jaamu gi it du am lu dul ci ndimbalu yàlla sharia dikk xaqiqa dikk iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sama borom ne lile sama digganteeg sama jaam la jaamu na ma wut na ci man ndimbal mooy ngallo bi maay buur bi mooy jaam bi maay borom bi lile ñoo ko bokk def na la ko war def na ñeel buur bi yelloo la ko war te mooy njaam yàlla rekk lañ ko war a jébbal ak jaamu yàlla rekk lañ ko war a jébbal torox yàlla rekk lañ ko war a wan waaw suufe yàlla rekk lañ ko war a wan waaw xam nga ki ëmbul sax ci kanamu jaamu yàlla yi bu yàlla taxut mu yàq ko bu yàlla taxut rek yàlla jéppi ko waaw buñ ne diw dafa ëmbul dafa toroxlu bu koy wan jaamu yàlla yi fekk gisut leen loxo bi leen bind la gis mais bu leen gisee rek al ko fii nag la yàlla wax ne wali abdi ma saal sama jaam lu mu laaj ma jox ko jaam bi ne ihdina siraat al mustaqim ihdina yàlla na nga ñu wan ihdina yàlla na nga téye suñu loxo kotti yolli ba yegg ca siraat al mustaqim ihdina yàlla na nga ñu gindi ihdina yàlla na nga ñu jubal ihdina yàlla na nga ñu teg as-siraata yoon wa yoo teg ñu ca yoon wa al mustaqima woy aji jub kocci ndax hidaaya ñaar la wa amma thamudu fa hadaynaahum ay bayyannaa lahum su ko defee xabaar rekk nga def ak inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam yaa ngi koy dégg nag ci ñaari laaya innaka la tahdi man ahbabt ak wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim mooy yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam na nga xam ne xolu nit ñi amuloo ci accès wan leen yoon rek wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim waaye nag jàpp ci xolu jaam mbolla jàpp ci loxo jaam ba ci njub mbaa jàpp njub ba ci xolu jaam ñu sóob ko ca kooku man rekk ko man walakin allaha yahdi man yasha moo tax alquran hudan lil muttaqin inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam waaw hidaaya gu njëkk gi ñëpp a ko moom bu la nit waxoon léegi gannaaw boo ko laajee fu marché ba toll mu ne la jëlal yoon wii
nga topp ko jubal na la bu la la jëlal yoon wii nga topp wa ca des jubal na la nga bañ bam la waxee nag jëlal yoon wi nga topp ko loolooy njubalu tegtal bam la waxee jëlal yoon wi nga lànk loolooy njubalu tegtal ko bi nga lànkee nag mu seetaan la mel na ni réeral na la yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran waaye bi nga toppee yoon wi nag mu ne la boo doxee ba ci ñetteelu feu rouge bi jëlal sa càmmoñ ñetti mbedd nga cay teg marché ba ngay janool kooku mooy hidayatu mauna njubal gu njëkk gi hidayatu dalala la bu ñaareel bi hidayatu mauna la bu ñaareel bi nag lay defal ñi nangu hudan lil muttaqin moom lay defal ñu nangu yahdi lillati hiya aqwam boobu nag la ñuy ñaan fii waxuñu yàlla nañu won yoon wi rek yem ci waaye nañu ca teg ihdina sirata al mustaqim waxuñu nañ ca teg rek yem ca waaye nañu ca saxal mu ngi mel ni yaa ayyuha alladina aminu yéen ñi gëm leen mooy sax leen ca ihdina sirata al mustaqim baatu sirata cosaan li siin la siraat mooy yoon woo xam ne dañ ko xàll ngir nit ñi di ci jaar xissan waaye ñu abbu ko file tuddee ko yoonu lislaam waaw waaye baat bi cosaan la doonul woon soit siin la woon mi ngi jógee ci listiraat bi maana libtilaa dafa mel ni yoon wi dafay wann ki ci jaar shahanna ardahum bil xayli xatta taraknaahum adalla min alsiraati ca Aamir ibnu Tuhayl ihdina alsiraata almustaqim jubal ñu wan ñu te sóob ñu ci yoonu njub yàlla def fi lii ulamaul balaaga di tuddee istiaara tasrixiya asliya ndax nirale gi muy nirale diine lislaam yoon wi ngay sóobu ci yëg ihdina siraata al mustaqim gis nga xumbul siin la jàng siraata waaw léeg-léeg it ñu ishmaam ko ba soot bi ñu jàngee ko zaay loolu la xalaf jàng ñaari jàngin yooyu yépp jàng sabai la maanaam jàngin yi am tawatur la jóge ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam waaye ci mushaf bi nag kenn du bind siin kenn du bind zaay wante sood la ñoo bind ihdina sirata al mustaqim sirata jamu ja mooy surutun niki kitaab kutub sirat surutun ihdina sirata al mustaqim yàlla nga ñu won yoon wu jub wa mu mel ni ibham dikk na demal ma ca marché ba man nag su ma demee ca marché ba boutique bu jaral ba lay faral di dem lëmal nga soxla nañu xam boutique bu jaral bi bana yàlla wax na ni ihdina sirata al mustaqim wax na jaam bi na ñaan yàlla mu jubal ko yoon wu jub wi loolay lëmal mu def nag
leeral gannaaw lëmal. loolu tamit dafa bokk ci façon communication yi gën a éloquent, parce que soo xëyee rek wax li nga bugg a wax, ki dégluwul woon bu baax dana am ci kàddu yi lu ko raw, waaye soo waxee lu attirer attention te mu nekk lu important waaye yeggul ci xam la na fekk soxla na tabyin. loolu la ñoo tuddee at tasrix baada al ibham. loolu la yàlla def fii ihdina sirat al mustaqim. yàlla na nga ñu wan yoon wi, yàlla na nga ñu jubal sirat al mustaqim. ana luy sirat al mustaqim? mu ne sirat alladina mooy yoonu ña nga xam ne an'amta xéewee nga, an'amta xéewal nga, an'amta sotti nga sa xéewal alayhim ci ñoom. waaw, in'am mooy isaalul ixsaan ila al xayr. waaw, ñu ne in'am mooy jotale rafetal jëm ci keneen, waaye nag bi sharti an yakuna dhalika al ghayr min al uqala. na fekk ka nga jotal rafetal ga di ku xellu. waaw, moo tax fas kenn du wax an'ama ala farasihi parce que amul xel, wala an'ama ala ximaarihi parce que amul xel. ku am xel rek la ñoo jox neema. kon muy firi ne bon xéewal gi kon ñamu tànn def leen ay jullit, xéewal googee la kiy ñaan di ñaan. an'amta alayhim ay almuminuun. loolu la lenn ci mufassiroon yi wax. am ñu ne déedéet, alquran mooy firi alquran. firi na almun'amu alayhim, firi na leen. fan la ko firee? fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wassiddiqin washuhada wassalihin. ñu xam ne kon lambu na yonent yi, lambu siddiqin yi, lambu maxtiir yi, lambu ñi baax yépp. am ñu ne déedéet, al mun'amu alayhim mooy al anbiya. am ñu ne déedéet, al mun'amu alayhim fii ñu ngi ci jublu ñi àndoon ak Muusa ak ñi àndoon ak Isa njëkk ñuy soppi téere yàlla di fa def seen waxi bopp. fa waylun lilladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim. lu ci mën a xew yaa ngi ñaan yàlla mu sóob la ci yoon wu jub wi wana yoon wi nga xam ne ña yàlla baaxe fa la leen sóoboon. an'amta dafa xadaf mutaallaq be. lu tax? dafa bëgg xéewal gi matale. bépp xéewal rek day dugg. an'amta alayhim, bépp xéewal duggul. xéewalu yàlla yi nag kenn mënu leen peeg. yàlla nee na wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. ene nitu yàlla nee na ni'matu gi gaa yonent bi moo tax mu ifraat ko fii, waxut ni'amallahi. waaye borom xam-xam yi dañu koy firim
jamaa bu ngeen bëggoon a lim xéwalu yàlla yi du ngeen ko mën. ndekete nag xéwalu yàlla yépp a ngi daje ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. imam Saawi nag nee na bu ñu ictibaaree jumlay xéwal yi mën nañ leen séddale ñaari xaaj: xéwalu àdduna ak xéwalu àllaaxira. xéwalu àdduna benn muy xéwal wahbi, yàllaay tànn ku ko neex may ko ko, wala muy xéwalu kës bi jàmbey fàggu ba yàlla dimbale ko mu àgg ca. bu dee wahbi bi yàllay maye te fàggu àggu ca, benn mooy ruuxaani, ni nga xamee ne yàlla wal na ruuxam ak taaral gi mu taaral jaam bi ak xel, jox ko dégg, jox ko xalaat, jox ko mu mën a tudd. nee na xéwalu wahbi la gu dellu ci ruuxaniyaat wala muy xéewal jismaani bu dellu ci jëmmam, ni ki yàlla ni mu formé jëmm, jox ko kàttan ak wér ak matuk cër. bu dee xéewal kës bi jaam bi di fàggu, benn ka tazkiyati nafs wa taxliyatiha an irradaili wa taxliyatiha bil axlaaqi saniya wal fadail. xéwal gi jaam bi di fàggu mooy sóobu gi jaam bi di sóobu di jéem a sellal bakkanam ak di ko féexal ci yi suufe ci jikko, ak góorgóorlu gi jaam bi di góorgóorlu di takkaayal bakkanam takkaayaa moom jikko yu kawe la ak i ngëneel. nee na xéwal yi ñoo aju ci xéwalu àdduna. mu ne am nañ relation ak àllaaxira, lu mel ni tazkiya am na relation ak àllaaxira. mu ne ñaareelu xéwal mooy al uxrawi, xéwalu àllaaxira. xéwalu àllaaxira nag mooy yàlla jéggal jaam bi la mu juum, yóbbu ko ca a'laa illiyin, mu nekk faak al malaika al muqarrabun, nekk faak al anbiya wal mursalun, nekk fa abad al abidin, nekk fa dahra daahirin. ihdina siraatal mustaqim. yàlla na nga ñu wan yoon wu baax wa, siraatal ladina, yoonu ña nga xam ne an'amta wàcce nga sa xéewal alayhim ci ñoom. an'amta alayhim ak gayril maxdubi alayhim. alayhim jànge nañ ko ay jàngin, bi ci gën a siiw mooy kasra haa gi sukkoon miim gi. danañ ko jàng it damm haa gi sukkoon miim gi, alayhum. jàng nañ ko it kasra haa gi damm miim gi, alayhimu. jàng nañ ko it kasra haa gi ak miim gi ànd ak yaa gannaaw kasaraay miim gi, lil ishbaa, alayhimi. ihdina siraatal mustaqim. siraatal ladina, yoonu ña nga xam ne an'amta xéewee nga alayhim ci ñoom, te mooy lanbiyaa yi, mooy mursaloon yi, mooy siddiqin yi, mooy shuhadaa yi, mooy saalihin yi. yàlla ne wa xasuna ak a baax ulaayika ñooñu rafiqan ci àndandoor. fii la ñuy teg suñu loxo ba dellu siwaat te jëg yéen saar wi
ci ñaari groupe yi nga xam ne jaam baa ngi ñaan yàlla bum leen booleeg ñu bu ko yàlla booleeg ñooñu bu ko defee muy indi foofu xaat xawfu ak raja mi nga indi an'amta alayhim indi nga raja nga indi gayril maxdubi alayhim indi nga xawfu te ngëm ñaari laaf yooyu lay naawee laafu yaakaar ak laafu ragal waaye buñ ca duggee mu gudd kon nag bu ñu dellu seeg jàmm parce que yéen tëj saar wi ak baat yooyu lee nga xam ne ñoom la buur bi tëjee saar bu tedd wile nga xam ne mooy résumé wu alquran hada wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim amin